mooy jumaa joo xam ne loo teel teel a ñëw di nga fekk ñu pomp ko ba roppi ne ko ràpp upp ba waxtu wi jot kenn du dugg itam ak koo mën a doon te gel alcoolique bii laaloo ko ndax moom moo ko jënd ci xaalisam teg ko fa bunt ba wut ñu dëgër jox leen ko. amul kenn kuy dugg ci jumaa ji itam te yoroo masque. man yor naa masque dama ko bàyyi ci oto bi déedéet dama ko def sans poche ñëw toog di waxtaan di bayaan waaye bayaan bi li may yor micro di wax defe naa feeñ na ci image yi bi mu ñëwee masque bi moo ma ko takkalal boppam moo ma ko takkalal boppam loolu kenn mësu koo gis moom yorom masque di wax ah kenn ci jumaa ji ku ñàkk masque amul ñëpp nga xam ne masque yi moom ci moo ko jënd ci xaalisam teg ci buntu jumaa ji ku ñëw te am ko waaw ku ñëw te amoo ko ñu takkal la ko te sax nag ñi ñëwoon moom moo leen ko jox wax dëgg yàlla ndax masque yëpp benn numéro ñoo bokk benn couleur la waaw yu yes peq yoo xam ne yi ngi ci yeew ay juma ji bokkut ak yi ngi ci yeew ëllëg yooyu wax dëgg yàlla ay matuwaay la yoo xam ne maanaam wane na ne moom lislaam jaral na ko fexe ba nit ñi mën a julli matuwaay yim laaj jaral na ko moom mu jël matuwaay yëpp te julli gi maanaam loolu nag bu fekkoontoon ni ñëpp tënku nañ ci loolu coow li jeex tàkk wax dëgg yàlla